wasila bu may Bamba amuñu benn wasila bu may Bamba yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu aboneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mën a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne. jërëjëf borom daaru jërëjëf maam borom daaru tam nga xool ne salte bootum laa ilaaha illallah borom daaru jërëjëf maam borom daaru kon nga xool ne salte mbootum laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah borom daaru jërëjëf borom daaru jërëjëf maam borom daaru nga xool ne salte mbootum laa ilaaha illallah laa ilaaha illallah borom daaru jërëjëf borom daaru jërëjëf maam borom daaru nga xool ne salte mbootum laa ilaaha illallah gannaaw ba ñu sante yàlla julal ko si yonentam ñu ngi sant suñu sëriñ baax a baax sang Cheikh Ababacar Sadikh Faye di ko ñaanal tawfeex ak taysiir gudd fan ak wér gu yaram baax a baax a baax di jaajëfal ñëpp rek waaw bésu moom bésu cant la waaw bésu sant suñu borom waaw ndax yàllaa ko wax waaw la is sakartum la azidanakum waaw nee na sant leen moom ma dolli la waaw ku dul sant yàlla yàlla du la dolli waaw kon bés bi moom loolu rek moo ko tënk waaw kon ñu ngi siyaar ñëpp di màggal ñëpp waaw di jaajëfal ñëpp ñi nga xamante ne tey woote nañ ñu wuyu suñu ndax woote ñu wuyu si la moom xasaa dafa nekk loo xam ne lu jafe la waaw kon ñu ngi siyaar ñëpp di màggal ñëpp waaw xagas alhamdulilahi rabbil alamin ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonent bi Seydina Mouhamed sallallahu taala alayhi wa sallam di sant Cheikh Moussa Cissé Ndiamé borom daaru di sant suñu sang Cheikh Ababacar Faye fii ci Gandiaye bis bi nag lu ko waral nañ ci sawar a tontu parce que fii ci Gandiaye sang bi woote fi ci kalima bi muy laa ilaha illallah moo ñu tax a bàyyi ko gox ak gox ñëpp ñëw ngir fekke ci bis bii mu jàpp ci ay ndaw yoo xamante ne ay góor yàlla yoo xamante ne nii defar ci ñoo xamante ne nii jamono ji waroon noo yàqu ci àdduna ba ci man mii taxaw di wax jamono ji waroon noo jaar foo xamante ne nii du neex yàlla du neex yonent bi mu jàpp ci ay góor yàlla yoo xamante ne nii man ak ñeneen ñoo xamante ne nii ñu aw ci bis bi defar ndaw ñoo xamante ne nii wax dëgg yàlla tey seen waaju bu ñu leen gisee tey dina leen ndawloo di ko sante loolu nag bis bii nag li sax Cheikh Ababacar woote ko berneel yeeg yëpp sant suñu borom la sant la rek ak cant la waaye li ci am solo ba solo mooy kalima bii bi Serigne Touba woote woon maam Serap Fall woote woon ko Cheikh Moussa Cissé woote woon ko jaarale ko ci Seydina Ali Cissé mu jaarale ko ci Cheikh Ababacar Faye mu woote ko fii ci Gandiaye tund bii di ko dalee tund bii wër fi yëpp tey ndaw ñu tey wusi nañ ko ci kalima bii kon alhamdulilahi rabbil alamin di wax axlan wa saxlan rek sant ko amul wàcc la ndax buubu rëccu la buubu rëccu ndax ñi ko jotul woon yal na leen ci yàlla woo ñi ko jot nañ sant yàlla alhamdulilahi rabbil alamin ndax yokkute rek lañ ci gis. xagasa waaw Cheikh Babacar de li mu fi taalal len képp la waaw muy woote yàlla ak yónnentam waaw ak gaañu baax ñi waaw loolu kese la waaw ci loolu kese la ñu tënk tamit waaw si diine amul sikk waaw si diine kese la ñu tënk liggéeyal yàlla ak yónnentam waaw loolu daal li nga xamante mooy li nga xamante ne daal si lay yëngu waaw guddi ak bëccëg. yàlla dafa wax ba ma joxe sa ndaw ma teel a sa mag ndaw ci zahir tey ci àdduna maanaam l'islam ndaw moo koy doxal
l'islam ndaw moo ko mën a téye l'islam ndaw moo ko mën a liggéey ndax maanaam ci ndaw yàlla boo ko joxee sa ndaw mu téel la sa mag mooy maanaam téel la sa mag ci yàlla mooy da lay téel sa adduna téel la sa alaxira maanaam génération bi tey bëri na adduna tey zaahiratan bi gën naa bëri waaye ndaw gu yëkkati boppam jox yàlla yombut ndaw gu yëkkati yàlla jox boppam yàlla nag jaamu yàlla nag jafewut waaye jox sa bopp yàlla moo jafe jox sa bopp yàlla nag li tax mu jafe mooy maanaam fan la tijjee ba nga xàmmee sa bopp ràññee xam lii ak lee ak lële ak fële maanaam fépp foo teg sa tànk da ngay xam ne lii neexul yàlla lii neex na yàlla waaye boo ràññeewul foo teg sa tànk maanaam doo xam lu baax doo xam lu bon maanaam foofu la ñu tijji ñun moo tax fu ñu jub xam nañ fa lu baax xam nañ fa lu bon maanaam moo tax jaamu yàlla bi ci boppam maanaam boo ràññee fii ràññee fële ràññee fa nga jëm maanaam doo def lu neexul yàlla kon sant yàlla ci ndaw tey ji ma wax la ci tey zaahir bi pour nga jàpp ci ndaw yóbbu ko ci yàlla yombut parce que zaahiratan bi ñu toll nii maanaam boo wootee woon ci lu mel ni lu neexul yàlla mbooloo ma tey lay gën a bari waaye boo wootee ci mbirum yàlla amaana di nga gis ñu néew waaye mën ngaa gis ñu bari waaye ñu bari ñooñu mën nañoo ñëw waaye bu ñu demee ba nga xam ne maanaam dëgg-dëgg yàlla ja moo tegu ñeneen ña sa des dinañ génn parce que ña fa toog ñoo gëm yàlla kon maanaam jàpp ci ndaw jàpp jaam bi yóbbu ci yàlla maanaam jafe na moo tax waykat bi naan jàpp ndaw yomb na waaye wan ko yàlla moo jafe waaw foofu la mbir yi tënku jàpp ndaw yomb na waaye wan ko yàlla moo jafe waaw maanaam yàlla na xol yi nangu rek te am dégg-dégg maanaam te sant rek maanaam xam ni lépp yàlla la waaw lépp yàlla la dara amu fi lu dul yàlla waaw lépp yàlla la lépp lu am rek nañ ko teg ci loxoy suñu borom te maanaam rafetal ko te suturaal ko waaw parce que loolu la mooy mbir yi. Yacine Kébé gërëm Cheikh Moussa rek te di ko ñaanal yàlla rek yàlla yokk ay leeram taañu ci barkeem di gërëm tamit sang Cheikh Babacar Faye bi nga xam ne moo ñu xamal leeru Cheikh Moussa bii ñuy dund tey ñu ngi koy gërëm bu baax di ko sant di ko ñaanal yàlla gudd fan ak wër di ko ñaanal fi mu bëgg a yegg ci yoonu Cheikh Moussa bii yal na ko fa yàlla yeggale am na ko mun na ko yàlla am na ko mun na ko yal na ko def ñu ñaanal tam xalif général bii nga xam ne mooy Cheikh Aline Cissé ñu ngi koy ñaanal yàlla lool mu yàgg fi lool Cissé te wër yàlla guddal ay fanam wëral ay cëram fi mu bëgg a yegg moom it ci liggéeyal Cheikh Moussa ñoo ngi ñaan ci barke Cheikh Moussa yal na ko fi yàlla yeggale. asalaamaaleykum maa ngi tudd Fatou Camara nekk mag ci Cheikh Babacar Faye ñu war a teewaay bi mooy dañu ñëw tey ci cant annuel yi nga xamante ne suñu frère Cheikh Babacar Faye moo koy def mu nekk loo xam ne dañ koy teewee chaque année ànd ak famille bi yëpp ñëw ndax Cheikh Babacar jeune la xale la nekk Gandiaye di fi liggéey bu rafet ci wàllu diine bi ànd ak jeunesse bi ànd ak mag ñi ànd ak ñëpp ñu nekk ay mbokkam Dakar lañ jóge ñëw di teewee loolu chaque année. salaamaaleykum maa ngi tudd Soxna Fatou maa ngi sant Ba waaw bés bi moom dañ see kontaan bu baax a baax ndax bés bi moom at bu jot bu nekk rek ñu kontaan si te dafa nekk bésu Serigne Touba amul tànk ginnaaw tànk kanam rek la am at bu jot mu mel ni at bi day gën a neex waaw parce que cant yi moom bañ koy sos yàgg na daanaka ñun sax fekke wuñ ko woon. sang bi dañ koy ñaanal gudd fan ak wér parce que suñuy wax ci moom day am beneen fu ñu toll waaye fa mu ñu ñuy wax nag naan ni wolof naan ma fa nga ñu jëlee fa ñu jëmee ñu ko gënal rek waaw moom fa mu ñu jëlee fa mu ñu jëmee ñu ko gënal waaw alhamdulilahi rabi alamin alhamdulilahi rabi alamin na ci foofu di santati bu wér ndax sang bi foofu nga waxee noonu lu mat a bàyyi lu mat a wax jaam ñi pour ñu xam ko la jaamu yàlla bi nga xam ne daa bàyyi ndeyam bàyyi baayam ñëw ba ci yow bàyyi ndey bàyyi baay ñëw ba ci yow la muy ñëw ci yow di ko wuti si war naa fexe ba lu nekkul ci ndeyam ak ci baayam moom lay wut ci yow la nekkul ci ndeyam ak ca baayam boobu noonu bu ñëwee nanga ko jox soo ko mënta jox nga dina ko dellul sa ndey ak sa baay yi la jur ndax li nga xam ni maanaam li ngay wut si man moo ngi sa ndey ak sa baay demal nga wuti ko waaye alhamdulilahi rabbi alamin bañ dawee akki sang bi wanuñu boppam yàlla lañu wan yàlla ci yoonu siraatal mustaqim lañ teg ci yoonu Seydina Mouhamed lañ teg ci yoonu Cheikh Moussa lañ teg ci yoonu Serigne Touba lañ teg parce que dund nañu Serigne Touba waaye dañ koo réere woon
dund Serigne Touba réere googu noonu nag ñàkk koo xam moom moo ñu la tijjil buntu yi ba ñu ràññee Serigne Touba ak ki mu doon kon alhamdulilah rabbil alamina ci boobu noonu bu ñu téye jàppoon ci boppam amaana dinañu réeral boppam parce que wax dëgg yàlla sant yàlla parce que Serigne bi ba mu ñu woowee dañoo xamal maanaam bu dee julleeg woor bu dee lépp loo xamante ne sariya moo ngi ci suñu ndey ak baay yar nañu ci waaye réere gu ñu réere suñu diggante suñu borom moom lañ tijji bu ñu yemaloon si boppam amaana ku am fulla di nga dem ba ko waaye wanuñu boppam yàlla la ñu wan moo tax ñu topp ko ba suñu lépp ci moom fu mu ñëwoo ñu wuy si ko ci alhamdulilah ndax amaana mënoon nañu dund suñu àjjuna ba jóge fi te du loolu noonu maanaam duñ ko xam muy kalima bi muy xam-xam bi muy secret bi ci sant ko rek alhamdulilah rabbil alamin kon lii nag mu woote nii tey muy bis bi yal na ko yàlla gën a yokk góor yàlla yi ko wuy si yal na gën a yàlla yokk seen i fan yéen ñi nga xam ne yéen a ko teewee ba def ci lii yaatal ko Télé Futurs Médias bii nga xam ni maanaam képp mën na cee jot ëllëg yal na gën a yaatu ba àdduna bi yëpp di ko jot waaw axlan wa saxlan rek di sant rek di leen gërëm di leen jox seen wàccuwaay. dund yàlla de ñun yëg nañ ci loo xam ne xam ci loo xam ne xëj na mun nañoo commencé waaye buñ doon wax fii ba suba duñ daaneel xëj nañ ak jot bi mayuñu ko ak temps bi mayuñu ko waaye dund Cheikh Moussa moom am nañ ci mbégte moo xam ne ak leer goo xam ne ak ubbeeku goo xam ne buñ ko doon wax fii ba suba du jeex Cheikh Sang Babacar yàlla da ko boole ku ko wan leeru Cheikh Moussa mu ñëw wan ñu ko bu wër ñu koy dund nag bu wër te xam ne xam-xam bii nga xam ne moom la def ci ñun lu waaye def ci doomu aadama te deful ko ci yow rek defut ci yow li gën lii moo nekk li nga xam ne moo gën àdduna moo gën àllaaxira mooy armée àdduna mooy armée àllaaxira ñun dañuy dund yàlla bu wër a wër a wër suñ dund yàlla xam nañ fi mu tàmbalee ndax xam nañ fi ñu sang Cheikh Babacar jëlee waaye fi mu ñu yegg mënuñu koo wax ba mu jeex ñoo ngi sant yàlla bu wër a wër a wër a wër damaa kontaan ba fi ma bëgg a yegg ci wax ji sax mënuma faa yegg. Cheikh Babacar taxawaayam ci famille bi maanaam boo ko doon laaj kàddu gi benn lay doon ndax oyof na ndax mënoon na diis ndax boo ko fekkee fi mu nekk ñëpp ko jox cër muy kilifa xale la mais yàlla teel ko def kilifa mu taxawaay bu rafet ci famille bi oyof maanaam lu waay xewle lu mu sori dina ñëw def ci participation def déplacement ñëw def si lu mu war a def famille bi jox ko cër loolu nag malgré que li muy nekk xale tey ku am doom balaa ñoo tudd sax dañuy xaar sang ñëw tudd xale bi te loolu cër la tey ñu ko mag a ngi fi mais dañu jël cër bi yëpp delloo ko ndax dañoo gis li nga xam ne moom lay woote fii si Gandiaye muy mbirum diine ak l'islam ñu gis waa Gandiaye yëpp fonk ko bëgg ko jox ko cër ndax li muy woote te ñun duñu nangu li ñu moom kenn ñëw jiituñu si déedéet. waaw sang mu ngi woote depuis 2003 la woote xam-xam bi Gandiaye xam-xam bi nag du dara mooy baatu laa ilaha illallah laa ilaha illallah mooy dara newu fi lu dul yàlla léegi mu ne la yow dara newu fi lu dul yàlla nga ne fi man ne fi mu ne la ana yàlla ndaxte jaam bi dañ koo bind maanaam mu nekk koo xamante ne lekk indiwu ko fi naan indiwu ko fi sol bu rafet indiwu ko fi moom dafa war a xam kan mooy yàlla léegi yow soo xamee yàlla ba pare danga koy mën a jaamu mais boo ko xam mënoo koo jaamu parce que tey ba mu waxee damal xam ma dafa wax damal xool ki àgg ci yàlla mu àggale la sa yàlla léegi bu la fa àggalee léegi nga dem jaamu yàlla mu jaamu yàlla ku dee yàlla gërëm ndax tey Cheikh Moussa bu mu doon woote dafa wax di nga xëy doon néew ma xew doon néew nga xëy doon liir bi ma xëy doon liir bi mu ne la ñëw leen ma jox leen li ma yor ku dee yàlla fay loolu la woote mais nekkul ko maanaam dañ lay woon ne la kaay jaamu ma déedéet kaay jaamu yàlla nag boo ko déggee mooy laa ilaha illallah ndax tey boo juddoo laa ilaha illallah lañ lay wax ci sa nopp tey tamit sooy wàcc liggéey laa ilaha illallah si lañ lay delloo muy dara newu fi lu dul yàlla léegi yow pour nga xam ne dara nekk fi lu dul yàlla il faut yow nga xam yaay kan ba pare maanaam tey nekkul su tur sëriñ du tur du sant xam nga sang moom fay la sant. dund yàlla de ñun yëg nañ ci loo xam ne xam ci loo xam ne xëj na mun nañoo commencé waaye buñ doon wax fii ba suba duñ daaneel xëj nañ ak jot bi mayuñu ko ak temps bi mayuñu ko waaye
dund Cheikh Moussa moom am nañ ci mbégte moo xam ne ak leer goo xam ne ak ubbeeku goo xam ne buñ ko doon wax fii ba suba du jeex Cheikh Sang Babacar yàlla da ko boole ku ko wan leeru Cheikh Moussa mu ñëw wan ñu ko bu wër ñu koy dund nag bu wër te xam ne xam-xam bii nga xam ne moom la def ci ñun lu waaye def ci doomu aadama te deful ko ci yow rek defut ci yow li gën lii moo nekk li nga xam ne moo gën àdduna moo gën àllaaxira mooy armée àdduna mooy armée àllaaxira ñun dañuy dund yàlla bu wër a wër a wër suñ dund yàlla xam nañ fi mu tàmbalee ndax xam nañ fi ñu sang Cheikh Babacar jëlee waaye fi mu ñu yegg mënuñu koo wax ba mu jeex ñoo ngi sant yàlla bu wër a wër a wër a wër damaa kontaan ba fi ma bëgg a yegg ci wax ji sax mënuma faa yegg. macha allah ndax it kontaan gi mooy liñ la jox nga yëg ko. waaw loolu de moo ma kontaan lool dëgg la njëriñu àdduna ak àllaaxira armée di wax naan damay dox sama ndaw wala damay dox sama jamono. lan mooy résultat ki nga xam ne mi ngi dox jamonoom. résultat ndaw jamonoom war a am. résultat yi kuy dox ndawam de ak jamonoom pour man damaa jàpp ne mooy dund yàlla ndax yàlla mooy lépp yàlla moo ñu amal moo ñu ameel moo ñu téyel suuf si ba ñuy dox te yëguñu ko moo ñu téyel tam asamaan si bañ ciy dund bu wër te yëguñu ko kon fii lu fi waaye dox sa ndaw rek te nekkul dund yàlla yow li ngay dox hasard la ñun nag dañuy dund yàlla bu wër a wër ci biir ak ci biti ndax def nañ ci ñun xam-xam boo xam ne chaque jour ñu ngi dund yàlla ñu ngi bëggee yàlla macha allah def ci ñun ay yaay faal dëggantaan def ci ñun nag ay jullit dëggantaan loolu dañ ciy amee sant yàlla boo xam ne mënuñoo wax sax fi mu ñu yegg. taxawaayam ci société bi li ma ci mën a wax mooy jeunesse bi nga ñëw fekk jeunesse nga waroon leen a woo ci maanaam lu bari football la ngi fi nekk ci ay safaan bari na football la soirée fii du nekk ci loo xamante ne daal mbiru kii la voilà mais dafa ñëw andi diine andi baatu laa ilaha illallah muy yàlla ñëpp topp ko ci loolu mbooloo mu takku topp ko ci loolu mu nekk lu am solo loolu dafa am solo ci société parce que ñun fii dëkku musulman lañ dëkku l'islam lañ donc kuy ñëw di dooleel l'islam rek yaa ngi liggéey bu rafet ci société bi te Cheikh Babacar taxawaay boobu la taxaw ci biir Gandiaye. te àgg ci yàlla maanaam nekkul gis naa yàlla rek daal ne kii de nee na gis na yàlla du loolu maanaam te xam boo bëggee ñëw Gandiaye da ngay paas da ngay tegu ci yoon bi di ñëw ba yegsi soo yegsee xam nga di nga xam fii mooy Gandiaye comme soxna see mësul ñëw Gandiaye mu ngi soog a ñëw Gandiaye waaw léegi tey soo bëggee xam da ngay ñëw gis ma tant que gisoo ma munoo maa xam ñeseen ñoom dañoo wax xam yàlla tey Cheikh Moussa mu ne gis yàlla waaw léegi nag mu ne gàjji gi sëriñ si toogoon di ñax jaam yi man njaam bi jóge naa fa dagg naa ko waa kañ loolu la wax kon nag nekkul ay nax nekkul loo xam ne nit moo ko fabriqué affaire yàlla la waaw. laa ilaha illallah moom moo tënk lépp ndax mooy yàlla mooy lépp mooy àddina mooy lépp kon laa ilaha illallah lépp la tënk dafa diis boog man ci man. jërëjëf maa ngi sant ñëpp vraiment kontaan nañ bu baax vraiment kontaan nañ daal ñu ngi famille bi yëpp daal kontaan nañ ñu ngi ñaanal Cheikh Babacar yàlla yàggal ko fi wéral ay cëram ba li mu mbébét fii ci Gandiaye mu dem fu kawe macha allah merci beaucoup. Cheikh Babacar Faye maanaam boo ko jegee mënoo koo xam dafa nekkoon maanaam maam Seera Fall ak Serigne Touba xam nga Serigne Touba ñi ko jege woon xamuñu ko léegi maam Seera Fall moom dafa jógee ci àll ba mu ne ay tànk yàlla laa bawee fa ma jógee di ko wër ci fii su fi nekkee won ma ko su fi nekkul bàyyi ma dellu mu jox ko alxuraan mu ne ko jàng naa ko mu jox ko julli mu ne ko Mbàkke lii dama kaa def ba sonn mu jox ko koor mu ne ko wóor naa ba sonn bi mu naree dem mu ne ko sëñ bi kaay
mu jox ko wirdu muy laa ilaha illallah bi mu koy sikar bi ko dafa sikar ba egg moom moo gindi boppam lum laal mu ne laa ilaha illallah parce que daa am fu mu tolloon maanaam nag sang nag pour nga xam ko dëgg il faut nga laaj ko lim yor mu jox la ko lim yor mooy laa ilaha illallah moom la yor du dofloo du yàqaate du defee dara maanaam nag boo ko ci nekkee da ngay fànnaaw man mi damaa dofoon bay doog a wér man mi damaa dofoon bay doog a wér parce que loo jublu rek yàlla la parce que yàlla moo ko wax xamal laa ilaha illallah ak secret ba ma jégal la sa bàkkaar bu njëkk ak sa bàkkaar bu mujj yow boo loo mën a def rek neex na ma tànk boo dëgg baal na la barke Sëriñ Fall yàlla moo ko wax xam nga yàlla moom ay waxam bu caaxaan ah tey bam namee ñu xam ko moom bam namee ñu xam ko dafa tas benn kunt kanzan la woon bam namee nit ñi xam ko moom yàlla dafa tas léegi bu mu tasee day dox di dox tey ba ñu xam ko xam nga léegi tey maanaam soo bëggee tey toog fi nga toog rek bëgg a xam yàlla du sotti mais maanaam tey moom yàlla moo ko wax ku xamul lan mooy laa ilaha illallah ak secret ba sooy dee ma lay lakk loolu yàlla moo ko wax kenn mënu ci dara parce que tey yoon mal xiyaam boo deewee yaay da lay daw baay boo ko jubee mu daw la nit koo jub mu daw la ah yow daa wen da ngaa gindeeku yow daa wen da ngaa gindeeku koo jub da lay daw di jiital ci ñëw ak siyaare bi léegi foo xam la seet naa li Cissé xam yàlla képp moo la fay dimbale barke borom gis yàlla nekkul lu rëy maanaam tey nit ki boo ko xamul mënoo koo gis voilà loolu la nekkul lu rëy mbokk yi tey lu affaire bi loolu la nag méttiwul nga xamante maanaam méttiwul mais tey moom soo gindeekoo ci yàlla lépp loo defati neex ko seen sang su la neexee sa nga sume waaye doo ko def ndax danga wormaal sa jëmm ji xamante ni ndax jëmm ji yàlla du ko bëgg ndax mosoo gis tey maanaam nit ku dee ñu sànni amul nit ku dee buñ ko sànnee sa da ngay gis ñu jël ko suul ko xew ci bisu cant gi comme ni ngeen ko baaxoo di ànd ak Ndiamé TV rek deewee si kër ci mboolem jotaay yi nga xamante ni waa kër Cheikh Moussa Ndiamé borom daaru ñu ngi koy amal ci biir Sénégal bi yàkkamti nañ laa génnee kër ga gas la bëmax la si pax bi daanaka sax nuñ lay suulee du baax dañ lay bëmax xoolal def lu baax wan la ginnaaw ah waa léegi tey jii nii nag soo nekkee si àdduna bëgg a jël àdduna def ci kër du kër du kër di sant di leen sant di leen gërëm di am kontaan goo xamante maanaam amul fu mu yem waaw asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala waaw aboneel ci seenu Daaru ca Kanam TV nga mun a am vidéo yu ñuy dugal saa yu ne amuñu benn wasila bu may bam amuñu benn wasila bu may bam yaakaaruñu nag ku dul yàlla yàlla moo di sunu borom defuñ borom keneen ku dul yàlla defuñ borom keneen yàlla moo ñu bind amal ñu